te it ba ca tegu mooy musiba mu mën a dal nit ki ci àdduna ak li ci biiram, te musiba moom yóbbuwul diineem sooy ba mu sant yàlla. Musiba mi bon mooy moo xam ne day yóbbu diine nit ki. Bu noppee ci moom ngëm yàlla am day wàññiku wala mu dañ. Bu noppee ci moom toppam gam doon topp l'islaam day dellu gannaaw. Bu dañee ci moom, bu dalee ci kawam daf koy yàqal yaqiinam, maanaam kóolu te gim amoon ci yàlla tàmbali di dénk-dénk. Moomu musiba mooy mu bon. Waaye lépp lu mën a dal nit ki ci dundu àddunaam, ci ay métiti yaram wala métiti alal wala métiti njaboot ak nu mu mën a demee, kooku mën naa woyof li feeg diine jaa nga fa, pos-pos baa nga fa, yaqiin jaa nga fa, muy kóolu te gam amoon ci suñu borom tabaraka wa taala. Bokk na ci yi koy woyofal itam jullit bi yëg ne borom bi tabaraka wa taala ginnaaw ak jullit nga yaa ngi jaar siratul mustaqim, moo lay tànnal li gën ci yow, moo lay tànnal li gën ci yow. Borom bi nee na wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum, léeg-léeg am loo xam ne da ngeen koy bañ lool fekk moo gën ci yow. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day kër-kër yi bis bu nekk di liggéey lu ne mi ngi koy daj, ndax bëggoon a am alal ju bari, waaye rek ñi di ko jox lu yem ci dund bu yaaram wala dund bisam sax léeg-léeg fekk ndekete loola moo gën ci moom. Su alal ju bari daje woon ci moom, amaana mën naa bew, mën naa wëlbatiku sax far ñàkk diineem. Gis koo xam ne wére di gëm yor di ko jàmbat moo gën ci moom, ndax amaana am na bakkaar yum jaaroon yoo xam ne lii rek moo ko mën a raxasal, te raxasale ko lii moo gën ëllëg ñu tàbbal ko sawara. Kon wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum, jàppal ne la la yàlla tànnal loolu mooy la gën ci yow. Nit ki bari na lu muy ñaan di wax ne yàlla yàlla nag ma jox nangam, fekk nangam jooju buñ ko joxee musiba la ci moom. Kon moo tax ñaan gi gën mooy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi lakhirati xasanatan wa qina adhaba annaar, yàlla yàlla nag ñu defal li nga xam ne moo gën ci nun doon aw yiw ci àdduna ak ci àlaxira. Ñaan gi dikk doon aw yiw moom àdduna ak àlaxira du la yóbbul mukk loo xam ne lu doon jariñ lay doon wala mu andil la loo xam ne luy lor lay doon. Bu fekkee ne da ngay dem bay jàmbat bor wala aw métit wala ak ñàkk, am na yeneen i nit ñoo xam ne ña nga ci biir kaso ba tey, te boo leen seetoon la leen fa bàyyi mooy ay bor. Boo dee jàmbat di wax ne man de aw ma kër wala aw ma oto wala aw ma lii aw ma nangam, boo xoolee ci sa wet da nga gis ñoo xam ne bu ñuy dox ñoom dañuy raam, waxuñu waxi oto, waaye ay tànk lañ doon wax ne fuñ koy jëlee ba mënoon a doxi seen i soxla tey. Bu dee da ngay jàmbat ay métit yoo xam ne sama métit bi am na ñoo xam ne boo demee ci hôpital ba dañ leen di yëkkati ak a tëral. Kon su fekkee ne da ngay jàmbat ni man de sama doom dafa feebar wala dafa faatu wala yu mel noonu, keneen a nga ca sa wet koo xam ne nangami doomam xëy nañ benn bis faatandoo ci benn bis wala yaasu billaa, gis ñeneen ñoo xam ne faf amuñuy doom far. Kon jullit bi su xoolee yaqiinam ci boroomam tabaraka wa taala dana mën a dëgër lool. Dana ma xam ne borom bi tabaraka wa taala mbir yi da koo tër teg ko ci aw yoon woo xam ne ca lay jaar, moom mu xam li jaadu ci moom, muy jiima góorgóorlu xam diineem, jiima góorgóorlu wéral pas-pasam, jiima dund diineem, jiima jàpp ci alquran ak sunna, wattandiku lépp lu koy sori loola xam ne loola mooy musiba ci moom. Nit ka nee na waxkat ba nee na bari aana musiba mu wàcc ci nit ki xatal ab dënnam, xatal ab dënnam, maanaam andil ko njàqare, te yëgul ne borom bi tabaraka wa taala musiba moom mu ko andil da ko ubbil aw yiw te yëgu ko moom. Mu ne borom bi tabaraka wa taala dalay bàyyi ba mbir yi xat, mu won la ne bunte ngi nga door a yëg nag ne ah ndekati kii kat bi mu tegoo ci man lii moo taxoon ñu teg ma ko fi mu mujjee ngi nii doon fa rafet. Waaye nag loolu mooy ka muñ, waaye ki muñut feebar yu mel ne yooyu ñu tudd muy ay dënn yu xat ak njàqarelu sax ak bobbu ubbu li koy teg nit ki, soo ko seetee mooy xol bu aju ci àdduna, àdduna kese. Waaye bu fekkee xol bi xam na boroomam, xam diine boroomam, xam li jaadu ci moom fii ci àdduna mu nekk fi, loolu na doon ci moom mbég guddi ak bëccëg, na yëg li ci noflaay la nekk, na yëg li mi ngi ci xéewal goo xam ne bari aana ku yor paleem, yor ay xéewalam, yor lu dut jeex ci koom-koomi àdduna yi, te bu tëddee du nelaw ngir di xalaat ay njàqare mbiri àdduna ak lu ci aju. Kon ki yor as tuutam te imaanam fees dell ci xolam, bu tëddee di xalaat ci boroomam, xelam dal lool, mu rafet njort lool,
di calcul jëf yu baax yim defoon tey ndax usubaa mu dolli ko, rëcc-rëcc yi ko daloon tey ndax usubaa mu daw ko, ñoo ñuy ñoo texe. Moo tax kenn ci as-salafu saalih da doon wax naan lii nuy yëg ci sun dënn yi, lii nuy yëg ci sun dënn yi nit ñu baax ñi da doon wax ne su fekkoon ne boor yi xam nañ ko dañuy jël ay jaasi ñëw di xeex ak noonu di ko jéem a nangu. Su fekkee jaasee leen koy jox kon danañ xeex ak noonu ba nangu ko. Loolee ñu ca doon yëg mooy xalaawatul iman, cafka li nga xam ne ngëm yàlla da koy saf ci xolu doomu aadama ji. Li fekk àggagu ci rek mosagul ak texe. Moo tax Ibnul Qayyim rahimahullah day wax ne am na ajjane ju nekk fii ci àdduna ña nar a dëkk ca ajjane àllëg bi ñooy mos ajjane tey jii. Mu ne ajjane tey jii mooy xalaawatul iman, ngëm yàlla gi bu demee ci biir xol bi ba àgg ca nag ba nga xam ne nit ki àgg na ci gëm yàlla bu wér a wér àdduna li ci biiram lépp rey tuuti. La muy xalaat nga xam ne mooy koofar fooram bi dara dul jege, te li feek dara jegewu ko rek moom amul problème, mooy ngëm yàllaam ji ak diineem ji. Li fekk dara jegewu ko rek amul jafe-jafe, loo mën a jël sax ba nga jël demal sa yoon. Waaye ngëm gi ak pas-pas bi ak li ci xol bi loolu mooy capitala. Li feek ma nga fa nag ak lu mën a xew ak lu mën a dem kooku amul soxla ci loolu.